Bonsoir, chers téléspectateurs, bonsoir, chers amis internautes. Cisco, c'est Dr Love ci beneen facette. Tabaski agsi na, mouton oblige. ñu ngi fii nii ci daral bi ñu naan la bergerie du golf. ñu fas yéene waxtaan ak yéen parce que jeunes yi ñu ngi fii di def vraiment tout le temps ay opération de tabaski. Donc sama gars yaa ngi nii bàyyi ma ñëw ziar si leen ñu jéem ko waxtaanee rek teg caayan bi salaamaaleykum. maa ngi ziar ba lépp jàmm. yes sama gars yi ñoo ngi fii nii tey ci bergerie du golf fas yéene waxtaan ak gars yi fekk fi ay jeunes yoo xamante ni nii demuñu ci gaal yi defuñu nag sudul noonu ñoo ngi fii nii fas yéene daan seen doole def opération tabaski. Pathé maa ngi lay ziar. maa lay ziar jërëm. baa yaa ngi si jàmm. waaw ñu ngi sant bu baax a baax kay. naka daral bi. ça va alhamdulilah ñu ngi sant bu baax a baax. dégg naa yéen a gën a cher xar Sénégal ngeen. non fii moom promotion la ñuy dawal chaque année quoi ñun moom bokkuñu ak yeneen gars yi comme di ak yenn prix yi ba doo laal xar yi ñun moom lu raisonnable rek la ñuy def chaque année quoi. ah kon ku indi 50 000 fii war na mën a am xar. waaw si yoon. si yoon di nga am 50 000 jëm ba 500 000. 50 000 baa du mbote ngeen koy jox. non 50 000 xam nga rek njëgu xar 50 000 la rek xam nga léegi xont beeg affaire yi léegi lépp a cher moo tax lépp a yokku bu teeg jamono yu njëkk yi nga xam xont dafa yomboon moo tax. waaw d'accord 50 000 da ngay am xar bu mag mais léegi nii xont lépp a yokku ngooñ bi tam noonu. ok léegi bu ñu leen ñëwee seet si fii nii c'est parce que dañu bëgg waxtaan par rapport ak opération yi nga xamante ni nii yéen jeunes yi yéen a ngi koy faral di def ñu gis ne bu yàgg ba pël yi ñoo daan indi xar yi maliens yi sénégalais yi di jënd léegi sénégalais yi dafa mel ni dañuy yeewu côté boobu noonu ñooy yaral seen bopp xontu année par année après di ko jaay mais est-ce que mën nañu xam budget yi nga xam ne moom ngeen di def par rapport ak investissement bi ngeen di teg est-ce que yéen a ngi ciy génn wala peut-être da ngeen di perte. non élevage moom ñun moom passion lañ si duggee quoi bokk ñoo xam ne dañoo kii nii jékki-jékki rek gis gars yi def rek ñuy def passion lañ ci dundee moom lañ ci commencé moom lañ koy terminer chaque jour heure bu ñuy dem loolu lañ ciy demee. li jëm nag si wàllum kii budget xar yeeg affaire yooyu xar yi moom mënoo calculer moom seen budget ndax garab yeeg ngooñ yeeg ripaas yeeg yëpp a cher yooyu yëpp mënoo calculer sa budget yow amour bi daal ngay demee quoi bokk ñoo xam ne dañ cee dugg nii pour wut si xaalis noonu ñun moom amour bi moo ñu si dugal. mais amour passion d'accord dëgg la mais tamit xam nga jël sa xaalis investir ko def ko ci dara amaana yow yaa ngi séentu loolu noonu mu am lu mu la jural en retour parce que gis naa fi ngeen teg ay bâche gis naa fi ay gars yoo xam ne ñu ngi fii donc yaakaar naa ne ñooñu ñëpp aussi dañuy liggéey te ku ci ne yaakaar naa ne boo xëy di gontu yaa ngi ciy séentu war ci am dara. dëgg la kay li nga ko waxee noonu dëgg la bâche yi yëpp nii yooyu yëpp da nga koy wut andi ko placé ko teg te yooyu yëpp xaalis moo koy def fii moom yàlla dogal na fii ñun ñu fi nekk nii ñëpp ñun on est ensemble ñooy bokk di ànd même objectif lañu am moo tax affaire yi du métti noonu waaw loolu la rek. objectif bi lan la exactement mooy investir xaalis après mu jural la xaalis nga am bénéfice wala. waaw si loolu la sax mais ñun moom passion bi daal moo ñu si gën a dugal quoi waaw leneen lu ñëw nag après moom bénéfice la nii rek mais lu si ëpp ñun passion bi la ñuy jiital quoi. kon yow xaalis taxul la fee toog. non du loolu sax mais xam nga bëgg-bëgg rek moo sonal borom. waaw bëgg-bëgg rek moo sonal borom mais lii moom opération la mais lii année ba année lañ koy def waaw ñun moom à part loolu bergerie la ñuy yor dañuy dem si foire yeeg yëpp noonu di exposer foofu noonu di dem si gars yi. ok d'accord léegi mën nañ xam lan moo tax yéen ñi nga xam ne yéenay def opération yi seen xar yi di cher trop léegi naa xar boo laal moom 200 000 150 000 jëm kaw ba léegi naa ay xaru 1 million sax dañ koy jaay. waaw fii nii moom am na xaru 1 million la déparé ba 250 000 am na ba ay 180 200 000 150 000 las la daal waaw ndax léegi xont bi léegi saako repas yi léegi day dem ba ay 10 000 ngooñ boo amee 4 000 4 500 duñ la jaay saako garab yi yëpp moo tax affaire yi di demee noonu mais fii moom ñun moom duñu aj prix comme yeneen gars yi duñ koy def des fois nit dafay ñëw sax di waxaale benn mal mais su ma ko waxee prix day yaakaar damay kaf ndax danaan affaire dafa yomb quoi par rapport bu demee ak yeneen yeneen kii nii fu ñuy defee opération yeneen daral yi quoi. maanaam ñiy gis ne seen xar yi rëy nañ rafet nañ macha allah jarul ñuy tiit. mën nañ ñëw parce que dañ fi am prix bu baax. waaw loolu moom jarul ñuy tiit moom fii moom ku fi ñëw moom incha allah di fi fekk ay xar yi rafet. waaw te di nga ko am prix bu yomb kenn du seeral fii nii moom moo tax chaque année ay clients yi fidèles depuis des années presque plus de 15 ans ñu ngi koy def fii nii te clients yi fidèles lañu am chaque année dañuy ñëw ñoom xam nañ qualité bi fi nekk moo tax duñ jégaan di dem fenn te nee nañ ñoom affaire yi fii la gën a yombee quoi. mais dama dégg ne à chaque fois bu événement di jub si
prix prix ngooñ yi du moins day yokku prix repas yi day yokku ak doole est-ce que loolu noonu du am répercussion ci prix yi nga xamante ni yéen moom ngeen di jaayee xar yi maanaam vous dites que ni ñee yokku nañ ñun aussi dañuy yokk. non ñun moom duñ demee noonu moom ndax xar moom boo koy xont boo nee da li nga ci def nii nga ko bëgg a jaay rek du sotti kon boobaa doo jaay xar bi ndax xar yi nii fii nii rek fere la chaque jour li ñuy lekk dañuy lekk plus de 25000 waaw ndax boo xëyee di nga xooj ñaari saako repas da koy ëpp sax des fois ngooñ itam boo daajee benn saako day jeex si suuf te ngooñ 4500 lay jar moo tax loolu moom état bi moom moo si war a jàpp xont wàññi xont bu ko defee rek xar mën a yomb mais bu fekkee xont dafa métti ba pare nga bëgg a jënd xont bu cher ngooñ ñëw ak garab yu ngi leen di defal yëpp yooyu itam day métti boo bëggee jaay xar bi yenn prix yi nii day métti si yow mais ñun moom fii moom amul loolu quoi amul loolu ñun xooluñu ne lii la ñu def si xar bi rek loolu lañ ko war a jaayee. donc si je comprends bien état bi moom jàppalewu leen ci benn côté. état bi moom duñu wax ne jàppale ñu mais des na tam des na. état bi mi ngi leen di jàppale donc état bi ci ban côté leen di jàppale. non des fois dinañu subventionné ci ay affaire kii wàññi affaire repas ba yooyu mais da ngay jékki-jékki waat mel ne lu ñu defoon noonu gars yi dañ ko loolu waat dañ ko doublé waat yéegalaat ko moo tax affaire yi di métti. donc kon jàppale bi gisu leen seen bopp yéen. gisuñu si ñun moom suñu bopp moom ndax booy jënd ay saako repas ñi super laadum yi ma leen xonte 10 000 lay jar 10 500 am na ñoo xam 11 000 lañ koy saako ménage mi ngi jar 8 500 9 000 loolu dafa métti te saako boo ko daanelee léegi day dee si journée bi ndax xar yi dañuy lekk te mënoo yeewu mala ne doo ko jox mu lekk tam. ok d'accord léegi ñu gis ne fii nii équipe laa fi gis boo xamante ni que nii tout le temps yéen a ngi fi est-ce que dafa am ñoo xamante ni que nii dañ fiy nekk journée bi après dem ñeneen ñi nekk fi le soir parce que comme ñi ngi wax problème insécurité nga takk sa xar ci mbedd beeg yooyu noonu est-ce que du ngeen faral di rencontrer ay problème mu sàcc ak yooyu. non non fii moom ñun moom yàlla suturaal nañu ba sécurité moom am na fi moom depuis des années mosuñu fee sàcc benn xar fii nii ñi fi nekk ñëpp ñun ñooy ànd ku fi sa papa nekkul yow yaa fi nekk liggéeyal sa bopp moo tax ñun ñooy yendu suba ba ngoon jot bu ñu xëyee ñi dem sangu ñuy xaar ñi bu ñu ñëwee ñee demaat sangu après ñoo fi nekkaat ba guddi noonu lañ koy jàppoo suñu yeneen copains itam fii la ñuy toog ba ay yenn heures yi nii ñu doog a dem. donc problème de sécurité moom posé wul fii si seen daral yéen. non non fii moom yàlla dogal na mosuñoo jàkkoonteel problème insécurité fii nii moom. d'accord léegi bâche yeeg décor yeeg yi yëpp da ngeen koy louer di ko fay par jour wala globalement durant tout le temps que bu ngeen fi waree nekk ngeen di fay. waaw bâche bi buñ koy jël dañuy def globalement li ñu war a nekk fii nii yëpp ndax boo xoolee presque léegi ñu def fi une semaine ak yeneen 3 semaines yi des day daal di mat 1 mois yëpp dañ koy fay globalement mu teel a teg après nga mën a lijjanti lekk xar yeeg affaire yooyu nga xam da ngay concentré wu sa liggéey quoi. d'accord léegi fii ngeen nekk nii espace bii est-ce que da ngeen ñëw rek daaj seen i bagage xam nga teg monté wala peut-être mairie moo leen ko jox wala dañ leen ko loué. non fii moom depuis plus de 15 ans comme ni ma la ko waxee ñoo fi daan nekk xëy na travaux yi rek moo tax mais dañ ko daral buñ normalisé la woon ndax préfet buñ daan jot affaire bu daan jot ni daf ma daan wool dama daan ñëw ba foofu réunion après bu ñëwee fii tam day taxaw ñu waxtaan mu laaj ma situation affaire fii yëpp dañu daan indi sax ay policiers fii yoo xam dañuy fanaan fii di monter matin soir kii bu ñëwee bu monter matin bi soir keneen day ñëw tam noonu la fa daan dee ba pare dañu daan subventionné repas wàññil ñu ko ba pare courant ñooñu ko daan jox ñooñu daan monter robinet ndox tamit. mais kon yéen a ngi ciy génn yéen am ngeen xaalis de yéen jaay ko xar. non ñi ngi sant rek xar moom mënoo ne da nga koy jaay génn si ndax la koy def si xar moom mënoo ko récupérer. lii nii yaa ngi ci depuis combien d'années. man yàgg na de léegi mu am 20 ans kay. waaw mais 20 ans nga nekk ci mbir bàyyi woo ko ça veut dire que yaa ngi ciy gis sa bopp comme bàyyi laaxatu bi. non du loolu sax xam nga man nee naa la man bëgg xar moo sonal si lépp moo sonal mais nekkul dama si dugg nii pour loo xamante ne pour séntu si loo xam yàlla nag moom mooy jaarale lu nekk fu nekk moo tax mais man moom képp ku ma xam si xar nga ma xamee ba ma nekkee booy ba léegi mën naa moo yàq sama jàng sax waaw. ok d'accord gars yi yéen a ko déggandoo mi ngi noonu ay jeunes la yoo xamante ni ki nii gëm seen bopp gëm seen réew toog fii nii di dóor waar wan ne mën na nekk quoi ban message ngay lancé par rapport ak sa jeune pays sa jeune dëkk ñi nga xamante ni ki nii dañuy xalaat ne dañu war a génn réew pour mën a tekki wala dañuy dugg ci nag su dul noonu. non gars yi moom man su ma sañoon moom ku si nekk nga xool la nga gën a bëgg nga yëngu si ndax la nga gën a bëgg boo si yëngoo yàlla xam ne lii nga gën a bëgg mu jàppale la si état bi tam ñu gestu booy itam bañ a jël lekk affaire yi ñoom aaki moo ko te ñoom ñi fi nekk nii booy yee leen fi teg ñuy xool di gestu booy yi ndax ku si nekk tey jii sa doom mi ngi si bonne condition bu jàngee bu jàngewuñu fii soit que buñ jàngee fii tam say école yu cher lañ leen di def manqué wuñu dara nañu gestu tam yeneen ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. sama gars yi le message est clair le message est fort na état bi jàppale jeunes yi nga xamante ni ki nii ñoo ngi fii nii di daan seen doole di ko ñafe
Cisco la woon seen docteur Love ci beneen facette waa ziar naa la Baye Fall. waaw doo ziar Baye Fall ñu ngi lay ndokkeel. baa yaa ngi am jàmm. sant yàlla bu baax a baax ñu ngi leen jox seen wàccuwaay di leen dalal tamit si dalal bi suñu bërëb bi mardi jeudi koñ Lac de Guiers 2 di leen jaajëfal bu baax a baax. waa mais mën nañu xam actuellement nii tabaski baa ngi ñëw te fii nii gisaguñ fi nit ñi di ñëw carrément di leen songu lan moo waral loolu noonu. waaw boo gisee loolu am daa fekk lu ëpp nag ci préparation bi gars yi dañoo commandé xar daa ngi si ëpp jar ba pare dañuy neexal nii rek mais am na ñoo xam ne nag ñu ngi fi bàyyi seen xar pour ñu liggéeyal leen mooy mujj ñëw yi ponk li ngay gis mais gars yi lu ëpp si ñoom bi ñuy ñëw guddi gi lay doon mooy bu ñu wàccee ay 20h ba 21h jëm kaw boobu nag bu ñëwee gars yi dañuy jënd ñii dañuy indi seen oto jënd yóbbu ñii dañuy jënd bàyyi ko fi pour de ces 2 jours ñu mun ko jël si. ah ok d'accord kon dafa am ñoo xam dañuy jënd seen xar bàyyi ko fi en attendant événement bi di jub. waaw xam nga dañ koy jënd bàyyi ko fi jox la ñu ngi koy xontee pendant semaine bi wala 2 semaines bi nga xam ne bu see ñaari fan ñoom dañuy ñëw récupérer ko dem julli ak moom. waaw mais dégg naa yéen éleveurs yi yéen ñiy def opération fii nii ci town bi dégg naa seen xar yi non seulement dafa cher ku laal ngeen ni 200 000 300 000 ak town bi nu mu méttee nii lan moo waral loolu tamit. waaw loolu moom dëgg la lu existé lu am la mais bokkul ak yenn xar yi bu dee xar yi sàmm nga bëgg yooyu day yomb ci yow. xaru sàmm mooy lan. mooy xar coggal yi loo am mu nga am xar coggal mais bu dee xar bu yar nga bëgg xar bu baax xar boo xam ne day mat tabaski ala kulli xaal foo nga mën a ñëw ci gars yi nga xamante ne dañuy toppatoo xar yi di leen jox ñu lekk ba suur di leen tëdd heure di leen génne heure boo tiimee xar yi di nga am bëgg a bëgg te boobaa bi ngeen waxtaanee tamit ala kulli xaal da ngeen déggoo daal ci prix. ok léegi kon yéen système bi ngeen di def nii maanaam jël xaalis investir ci xar yi yar ko presque 1 an après ñëw teg ko est-ce que loolu moo waral xar yi di cher yenn cher yi wala tamit souvent damay dégg ngeen naan xaru coggal yeeg yooyu comme si que ne yéen seen xar yi nii moo gën yële quoi. waaw xam nga du ma loo xar yi gënanteewuñu mais dafa am différence maanaam dafa am wute xaram yar moo gën nekk nit xaru coggal ñemewul ndox. xaru coggal du nit. non xaru coggal maanaam xar la mais bokkut ak yeneen xar yi dañuy nangoo sangu dañuy nangoo lekk dañuy nangoo jaxase lépp mais xaru coggal ngooñ la xam tilim la xam am na ñoo xam loolu bëgguñu ko. kon seen xar yi daal ñoo gën a tubaabe xar yéen. loolu la demee nag te gars yi loolu lañ bëgg moo tax foog nga nangu see jël sa temps wasul ci àq toppatoo leen ba ku ñëw gis la day kontaan ci say xar ba lépp loo ko wax ci prix moom taxay mën a fay. d'accord léegi yéen investissement bi nga xam ne moom ngeen def ci xar yi est-ce que yéen a ngi koy gagner en retour. ah waaw man de wax dëgg fi yàlla ba lay wax dëgg booy bu ndaw laa mais moo ko ñëwee ba léegi bàyyi ma ko maa ngi doon déparé benn xar sama yaay sama moom kam woon mbote la woon tabaski ñëw jot ma jaay xar bi 275 000 dama ko fàtte ba tey ci laa ne lii dootuma ko bàyyi ci laa jël benn 100 000 wut 5 xari ndaw enseigné liggéey bi te ba tey 5 yi sax jaay naa ko mais ñaar yaa ngi fi ñett yi dem nañ. d'accord léegi ñu gis ne souvent événement yi da ngay dégg jenn jaaykatu xar yi di kaas naan ngooñ yi day cher repas yeeg yooyu noonu gars yi bu ñu événement bi jub see rek dañ koy yokku. dëgg la léegi lan moo waral loolu noonu et puis est-ce que yéen aussi yéen a ngi jëndee ngooñ yeeg repas yi lu cher. waaw loolu moom dëgg la ñun moom balaa ñoo am lu ñu met dëgg ñu xontkat xar yi événement tabaski jot saako ngooñ bu doon jot 3000 day yéeg ba 4500 saako repas bu doon jot 6000 day yéeg ba 8500 loolu dafay nekk loo xam day dis ñun te saako repas xam nga ne sakkanu yeen sakkani ñeenti fan lay def mu jeex saako ngooñ waxi nopp mais su fekkee te ñoom temps boobu lañ am pour mun si gañ seen xaalis ñu leen koy nangul comme ñun tamit dañuy profité pour mun a gañ seen xaalis ci biir clients yi. ah kon yow d'accord nga gars yi di yokk ñoom li ñuy jaay. ci temps bu ndaw bi ñun d'accord nañ mais dafa xaw a tàng si ñun. moo tax yéen aussi ngeen di yokk seen xar yi. moo tax ñun tamit waaw ñuy rafetlu tamit prix quoi ba am déggoo benn prix taxawandoo fa ñu ñëpp. mais léegi est-ce que xamee ne loolu noonu ñun baadoole yi nga xamante ni ki nii amuñ luñ jëndee xar ñoo ciy gën a dee. non baadoole yi yàlla moo leen yor yàlla du seetaan jaamam ba tax na fu waay dem di nga mën a am xar mais xar amaana xar bi ngay am du la gënal mais di nga am xar man loolu xam naa ko ci Sénégal. ba nga commencé affaire bi ba tey bàyyoo ko ça veut dire que yaa ngi am bénéfice bu baax. carrément waaw. waaw léegi mënoo comp tuuti ci bénéfice boobu. xam ne am na ñoom ay néew di doole lañ. ngeen jaay ay xaru 50 000 xaru 75 000 sax. effectivement ni nga wax tool dawoon na sama xel ba tax na wut naa 4 xar yoo xamante ne 80 75 000 ba 90 ku am mën naa la wanteer xar moo ñett yee tëdd. ah kon ku ñëw fii si daralu marché jeudi bi fekk fi Baye Fall moom di nga am xaru. 80 000 75 000 100 000 jëm kaw nag 75 daal. ah mais kon gars yi yéen a ko déggandoo yéen a ko déggandoo marché jeudi fii nii am na ay xar yu baax te
moins de 100 000 boo ko amee di nga am xar quoi mu nekkoon Baye Fall ñu ñëwoon fii nii ci marché jeudi ci daral bi parce que woon waxtaan ak moom parce que tabaski bu ñëwee ku si nekk xam na ne borom kër yeeg jàmbaar yeeg yooyu noonu kenn xelam dootul dal ñëpp xar la ñuy bëgg a wut lan mooy sa dernier mot. waaw xanaa di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci daral di leen wax nañu encouragé te woyofal tam prix jéem wut yoo xamante ne 80 lay démarré ba 115 000 nga xam ne yow doo daanu bi jarul dina am yu mën a génn sa loxo nga bañ a wéer ci xar 200 000 150 000 day tax mu lam say loxo quoi parce que dal nañ daaw dalaan ñu maa ngi wax ñëpp nag di ñaan ñëpp yàlla yaa ngi yóbbu ñu si tabaski jàmm ku amul woon daaw yàlla may lu ëpp lu nga amul woon ñu am tamit yàlla nañu yokku mu ànd ak barke di leen jaajëfal yéen di jaajëfal tam site bi di wax ne ñëpp dafa abonné ji nga xam ne fii mooy baax bi Fekh TV. Fekh TV man maa ngi ci biir sama waa gang ñëpp a ngi ci biir maa ngi leen ziar bu wér a wér fi ko jaajëf mu nekkoon Baye Fall waaju jàmbaare waaju am jom teg ay xaram di jaay honnêtement gars yi maa ngi ñëwaat léegi ak beneen ndaanaan waaw ba tey gars yi ñoo ngi nii fii encore ak Ibou un gérant de mouton aguerri Ibou ñu ngi lay ziar. waaye Philippe. maa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax kay. naka daral bi. waaw daral baa ngi nii rek naka wàccaay tabaski bi dafa mel ni xaalisu réew mi yéen a ko yor de yéen jaaykatu xar yi. non ñun yoruñu dara de dëkk bi moom dafa dëgër gisaguñu ci client sax. déedéet waaye client yi commencé guñ ñëw. waaw nànk-nànk rek gars yi nànk-nànk lañ commencé ñëw rek. par benn rek. waaw d'accord Ibou ñu gis ne à chaque fois bu tabaski jotee dañ di faral di def opération ngeen daaj ci koñ yi wala ci yenn place publique yi mën nañu xam fii nii nan ngeen def ba am ko ndax dañ leen koy loué wala dañ leen koy abal wala da ngeen xëy rek teg seen bâche xam nga daaj seeni affaire monté. non parce que fii moom nu ñu koy amee dañuy dem si chef de quartier bi ñaan ko autorisation après moom mooy dem wax ak waa mairie bi après ñu ñëw toog fii mais bâche bi moom dañ koy loué bâche bi dañuy dikkee 60 000 francs dañu koy loué journée 2000 francs waaw après nag mais fii moom chaque jour ñun dañuy ratoor nettoyé ko ba mu set ak yooyu suñuy dem tamit dañ koy nettoyé. ah ok pour ngeen am place bi da ngeen dem bind demande ci chef de quartier bi mais du ngeen fay dara. non du ñu fay dara fii moom doo fay dara da ngeen a waxtaan ak chef de quartier bi moom moo koy gérer quoi après ñu ñëw samp mais dañuy wax pour fii di set tout le temps quoi waaw. ok léegi ñu gis ne que ci mbedd bi ngeen koy teg amul buntu amul dara donc ça veut dire que yéen da ngeen fii fanaan wala da ngeen am gardien yoo xam ne bu guddi gi ñoom ñoo fi gérer di garder xar yi ak problème mu insécurité bi nga xamante ni nii moom la ñuy wax tout le temps. non fii moom amul gardien ñun ñooy toog fii teg suñu ataaya gérer ba fajar waaw amul gardien amul dara ñooy garder suñu bopp suñuy xar. mais di ngeen mën gérer loolu noonu quoi. waaw mais day métti mais dañ koy gérer parce que waaw day métti moom ndax dañ koy gérer moom fii moom wóorul ndax gars yi fii dañuy jël ay xar rek du ñu bàyyi jël dem rek jël nañ fii ñaari xar si kaw tali bi daral bu nekk foofu moom fii moom dañ gars yi moom duñ la may dara sooy tourné mu ñuy jël sa xar yóbbu ko. d'accord kon ça veut dire que boo fi nekkee moom da nga war a vigilant par rapport ak surveillance beeg yooyu noonu. police aussi duy faral di def ronde fii jage si wala yooyu noonu. non loolu moom mosuñu ko am moom police moom mosu fee ñëw def ronde dara fii moom soo gérul sa bopp kenn du la géral waaw gars yi moom war nañ ñoo jàppale si côté boobu quoi ndax fii am nañ fi ay police golf a ngi nii police géejuwaay ngi nii war nañu see jàppale parce que ñun ay ndaw lañu yut dara rek waaw parce que xar yi ñun dañ leen di téye pendant 9 mois 8 mois dañ yar suñu kër yi waaw pour bëgg si dara tax rek loolu kese la mais métti na trop nag. mais yéen a ngi ciy génn quand même. waaw di nga si génn moom waaw di nga si génn mooy loolu parce que xar moom daanaka moom mënoo see dugg ba génn si dencum xaalis sax rek waaye mais mënoo see dugg ba génn si moom. non mais yéen a ngi koy def chaque année te chaque année da ngeen di continuer di gën a teg dara li di gën a fees fu mu toll nii da ngeen dem sax ba xaru pël yi comme niñ koy waxee léegi ñoom dañuy am problème balaa ñuy ex fekk nit ñëpp xam nga song nañ seen xar yeeg yooyu noonu lan mooy secret bi au fait. non parce que ama xaru yar bokkul ak xaru coggal te xaru yar gars yi dañ koy déparasité ba pare dañ koy traité waaw traitement yi ak déparasité bi man sama xar daanaka du lekk ceeb ñoom repas rek la ñuy lekk ak ay koraay léegi loolu nag da siy joué. ay noble lañ daal seen xar yi ay noble lañ waaw ay xar lañ quoi waaw léegi nag loolu da siy joué mais si yàpp bi sax da siy feeñ parce que xar bële ak xar bi mënuñoo bokk waaw parce que xar bii nii looy def si moom piqûre yeeg vitamine yi nga koy jox noonu mu koy développé loo mënul bokk xaru coggale parce que pël yi ñoom du ñu yar xar ñoom dañuy jël sànni si gétt gi rek ñuy dem di forog yooyu quoi. saa yaa ngi sànni xeer pël yi de pël yi pourtant nag seen xar yi ñun ñëpp seen xaru pël yi lañ daan dundee. xaru pël yi lañ xam dañ naan xaar gars yi jóge Mali ñëw mais léegi daal marché bi moom da ngeen ko nangu am na secret bu doy waar bu ci nekk. dégg naa aussi que ni souvent repas yeeg ngooñ yeeg yooyu noonu bu événement bi di jub si dafay cher quoi lan mooy waral loolu. non trop
ren moom dafa cher trop ndax saaku kii bi ripaas bi jarga bi mu ngi doon jar 8000 léegi gars yi ñu ngi ko yóbbu 11500. bu verte bi mooy bu enama bi mi ngi doon jar 6500 gars yi ñu ngi ko yóbbu 9500 lay jar si marché bi ngooñ bi gars yi yóbbu nañ ko ba 5000 te ren ngooñ dafa am. kon loolu moo waral seen xar yi yéen moom muy gën a cher que xaru pël yi. waaw looloo waral loolu nag parce que xar yow mënoo koy xontee ripaas at saaku ménage ba pare tamit muy yomb loolu mënul nekk. d'accord léegi en tant que jeune nga nekk sa réew jëloo gaal yi dem duggoo ci nag su dul noonu nga jël xaalis investir ko ci xar di ci génn di ci suturloo lan ngay wax sa moroom jeunes yi nga xamante ni ki nii amuñu idée boobu noonu wala ñi ngi xalaat ne que jóge fii dem bitim réew rek moom mooy deal bi quoi. non loolu du deal bi gars yi nañ dugg si xar yi investir parce que xar yi tamit am na solo parce que man plus de 4 ans 5 ans maa yaral sama bopp di jaay chaque année maa yaral sama bopp di jaay waaw parce que tamit comme amuñu liggéey mënuñu toog si bureau yi ñëpp mënuñu toog si bureau yi waaw tamit nga jàpp si lii concentré wu tamit moo gën lépp loo gis. toog sa réew liggéey quoi. waaw toog sa réew liggéey nii amul lu ko dàq parce que man tamit tabaski bi nii si jàllee damay dugalaat ay xar dàqante ak moom ba déwénaat encore man noonu rek laay def chaque année. mais est-ce que par rapport ak li ngeen def nii état bi mi ngi leen di jàppale. non état bi jàppale wu ñu rek gisuñu suñu bopp nag sérieusement gisuñu suñu bopp. ban message ngay lancé kon par rapport ak état bi ak sa dernier mot. waaw pour état bi jàpp si rek jàpp si ñun moom état bi leen rek la ñu mën jàppalee xont bi ñu wàññi ko loolu rek lañ soxla xont bi parce que xont bi dafa metti trop loolu moom suñu si jàppale woon rek ñu sant quoi loolu moom rek lañ soxla parce que xar yi da nga leen di xont waaw xont boobu daal mooy wax gi quoi su yomboon rek mu arrangé ñu waaw loolu moom suñu mënoon jàppale moom ñu sant quoi. ok d'accord ñu ngi lay jaajëfal Baye Fall bi yéen a ko déggandoo sama gars yi leer na ñaari jeunes yu daan seen doole parfois ils rencontrent beaucoup de difficultés par rapport ak li nga xam ne moom lañ bëgg a teg ñu ñaan état bu fekkente ne dinañ leen mën di subventionner ou alors ñu xool nan la ñuy jéem a xoolee ba inflation totale du am par rapport ak ngooñ par rapport ak aliment de bétail yi nga xam ne moom la xar yi di lekk. kon sama gars yi Cisco la woon seen Dr Love maa ngi jox dig daje pour beneen rendez-vous I am out.